Assane. ah. yow est-ce que mus nga àgg si naan ñaari vodi. ah foofu de àgguma fa woon moom. léegi su ma si jëloon ñaar jox la ko noo koy def. gullu. Assane benn gulu waay. ñëpp sa xoon. tàllal ko muy daw. ci man Assane bu naan vodi nan la war a def. mu summeeku ba ni dung. ah déet sëñ bi loolu nag moom ëpp naa def. waa Mia li mu soloon moom loolu noo koy attee. taati neen yu leer nañ loolu lañ ko mën a attee. ah mais dafa amoon yéenay sañse rek nag. yéene mooy def taati neen. xanaa nga laaj Omar ba xam nan la ko gisee. Amar noo gisee ndaw si li mu def nii yéene taati neen yi mu def. Alima. est-ce que xam nga ne dama laa nopp. man Alimatu. yow laay waxal nag fii gisoo fi keneen ma ne ndax nopp nga ma. waaw. lay la lu xaaral ma jóg ban mbëggeel nga bëgg ma jox la ko. mbëggeel bu dëggu bi nag. non yow mbëggeel bu romb dëggu sax laa lay jox yow ban nga may jox. doonaa la na nekk kiif rek na ku ne tee 50 yi. loolu dina neex de loolu su boobaa loolu bëggante lay doon. mais mbëggeel bu ngeen yemee rek ci ay bëgg. waa nga bëgg ma bëgg la mu nekk lu dëggu te dara lalu ko. nga ni ma. pur et dur. déggoo li ma la wax loolu buggante la buggante. xam nga mbëggeel balaa neex sax yaar. waaw mooy yan. gis nga boo bëggee ni dëggantaan boo ko séenee nga tiimoon ndawal gi gën a duuf sa biir bi day fees. loolu roy na de kon daal mbëggeel am na ci. ay ax ak ñoom yëpp da ciy xaj. waa moom lu muy wuti si mbëggeel. ca neex bala. ay yaa neex baa kaay mais wuy ma neex boobu nag man moom bu ca nekkatul damay dem sama yoon de. ñàkk dëggu ak ñàkku ngor weesuwul lool. bàyyil sagu bi da nga wax ma I love you. I love you.